ni siyaarawaat ñaa leen jàmm asalaamaaleykum yéen ci Guyasa TV tey la dimanche 13 octobre 2024 ñu ngi ci minuit ñu ñëw ci xibaar yi. ñu dem fële ca Touba état bu Sénégal génne na 378 millions francs CFA pour jagleel ko sinistre ya fa nekk maanaam ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu seeni kër. ginnaaw enveloppe boobu nag mi ngi ko jaarale ci gouverneur bu Diourbel nga xam ne ñi ci jot a joxagoon jamono ji ñi ngi toll ci 2007 famille mooy ñaari junni famille ak juróom-ñaar nga xam ne lii première étape la rek nga xamante ne ñi ci jot a dimbali toll la ci ñaari junni famille ak juróom-ñaar léegi bu ko defee ñu mën caa dimbali ko ndax première taw ba ndox mi bari woon na lool ba sàppur yi génne woon ndox mi ñu dem ba mujj gi nag ndox mi bi mu tawaatee ndox mi dellusiwaat am ñu commencé génnewaat seen i kër état bu Sénégal nag def na lu am solo mooy 370 millions la génnee nga xam ne ñaari junni famille ak juróom-ñaar lañ ci dimbalee gon Guyasa TV mbokk yi ñu ngi leen ñaan ngeen partager te abonné.